sindi rek mën nañ ko waxtaane ak tabi jeex kon liñ ciy junj rek mooy comme naka imaam waxee ci xasida yi Sëriñ Tuubaa rek mu mës a dégg ci àdduna mu taxaw ni mbooleem nit ku baax ku mës a bind ci àdduna fa mu ko mën a bindee ak fu mu ko mën a bindee xamal ni sama xasida yi moo ko gën a kawe ndax xasidati faaxat xasaa'ida kiraam wala taxuuti abadan xayra maraam boo ko waxee di gàtt xel ne jàpp ne xanaa Sëriñ Tuubaa kat dafa bind xasida déedéet Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ak bi yonent bi demee ak bi Sëriñ Tuubaa ñëwee rek junni ak tegal la Sëriñ Tuubaa am na ñu fekkat ay woykat yu mag a mag mën nga jaay lim Kaab mën nga jaay tudd Xassaan mën nga jaay tudd Mamadou Boussayd ak ñeneen ak ñeneen ndax wax na ko ca iya ahlul fasaahati turan bi sana madatu walaysa yudraku bil akwaabi tayyaaru Kaab wa Xassaan wal Boussayd qad balaghu wa kulluhum shi'ruhum muwassal ñoom ñëpp ay jàmbaar waaye Sëriñ Tuubaa mbindam moom rek ngay dégg mu ni bu ma sëppee sama xalima ci daa arab ñoom kursi jaay ida katabtu tazaa shubaaqi wa sabahat malaikati baaqi Sëriñ Tuubaa nga mos a dégg mu ni yàlla na nga def sama mbind mu gën a kawe mbooleem nit ku baax mos a bind waaye na nga def sama mbind mu gën a màgg li ñuy wax julli wajaal kitaabatiya fawqa salaatin qabilat wa xayriha wajaal bihi nazmi fawqa sawmi wa xayri min maanaatullah loolu mooy koor bale mooy gën loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax Sëriñ Tuubaa itam moom ngay dégg ñu ne la jëmm la di wax rasulullahi 7 tonnes 500 7 tonnes 500 ki liñ xam ci zahir bi mu koy bind amul woon jot ndax ci loxoy tubaab la nekkoon bokkul ak kook dafa toog biir këram toog ci ab piliyaanam njaru soowam wër ko ataayam wër ko ceew yàppam wër ko ataayam wër ko muy toog di naan di bind Sëñ Tuubaa daaw def noonu ndax dafa nekk ci loxoy tubaab Sëñ Tuubaa 7 tonnes 500 yi nga dégg yëpp li ci liñ xam ci zahir ba mu koy bind Sëñ Tuubaa amul woon benn yoon jot boo xam ni daan na ko may ci zahir mu ne lii war na koo mën a bind bu dee ci loxo yi nii la ba tey loolu moo tax ñu ne Sëñ Tuubaa rek moo wax ni xasida yi faaxat xasaa'ida kiraam wala taxuuti abadan xayra maraam xasidaam yëpp nag noonu la mel waaye boo jëlee xasida gii ñuy waxtaane muy xasida Sindiidi te mbokki taalibe yu bëree bëri durus ko ci jamono yi ñu génn ñu fas yéene tënk doon dafa ci bëri leeral ko lañu Sëriñ Tuubaa wax ci zahir lim am ci ay njariñ ci zahir ak ci baatin mooy xasida boo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee tënk lépp luñ war a mën a jariñoo ci àdduna lépp luñ war a mën a jariñoo barzaq waaye lépp luñ mën a jariñoo yawmal xiyaam jëm boo xoolee biir xasida Sindiidi da nga ko ci fekk xasida gii may tiim muy xasida Sindiidi ku yor téléphone na ko enregistré ndax dinaa jox ñetti secret yoo xam ne bu ko def li ñu gën a ragal yëpp di nga ci mucc ndax dama ne la Sëñ Tuubaa nee na mbooleem njëriñ àdduna taxañ na ko ci xasida bi mbooleem njëriñ àllaaxira taxañ na ko ci xasida bi mbooleem njëriñi barzaq taxañ na ko ci xasida bi ñun ci àdduna li ñu gën a tiit ci bëree bëri mooy lan da ngay toog dégg naan diw damaa liggéey diw damaa lii damaa ragal ak liggéey loolu jël da ci benn sëriñ di faju jëlal Sindiidi rek di gàttal boo jëlee baytu Sindiidi bi ñu wax yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu bi Xalil ak Ibrahima yàllaahu nga bind ko 113 fois bind ko subhaanallazi bi yadihi l-mulku wal malakut nga bind ko 113 fois nga sangoo ko nga bind ko ci bisu àjjuma jag ko sangoo ko ba fukki fan ak juróom lépp liggéey bi ma def sa kaw dina wàcc ba ci Xaadimu Rasuul yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu bayt boobu nga bind 113 fois bind fa subhaanallazi bi yadihi l-mulku wal malakut 113 fois boo paree waaye nag bisu àjjuma nga sangoo ko fukki fan ak juróom bépp liggéey bi ma def sa jëm xamal wàcc na ci biir boobu te loolu ci benn la ci xasida Sindiidi kon loolu nii la dem fenn waaw wax na ko ci biir xasida bu dee naa nekk koo xam da ngaa tëju jëlal bën bayt ba rek wax tax naa kulla baabi kulla faatiha wa li saalihiina mina xayraat yàlla am ko nga bind ko boole ko suratul waaqia izaa waqa'atil waaqia boo paree nga boole ko juróom-ñeent fukk ak ñaar muy 92 xaw ma jéem nga boole leen boole ko juróom-ñaari xeeti parfum yu wute loolu soo ko defee di nga tijjee ba tiij sa bopp te mu ngi biir xasida dinaa la ko leeral ci biir waaye ñaar yoo dafa mën na ko waaye bi ñu ko dajee mooy li gën a sonal ñëpp rawat na soxna yi mooy rab boo dee jàng xasida Sindiidi juróom-ñaari yoon du la mën a dara juróom-ñaari yoon bu fekkee ama ko xamal doo ko am waaye bu dee am nga ko da ngay jël biit ba ca biir wasu danaa da ngay jël biit wasu lëf binaa nahji rustin wasfinaa zalalan wasu dana jinne wa seytaane yàlla boo ko jëlee nga bind ko juróom-ñaari yoon bind suratul Faatiha juróom-ñaari yoon nga boole ko xaram xamal ni rab moom bu dee laa dara xamal ni wàcc na la
bu dee da nga am gone goo xam ne dafa tënk koo xam ni day nekk lu néew li gën a yomb rek loolu nga wax ngay bind muy wax lu binaa ndax jëf ngay bind juróom-ñaari yoon boole ko suratul Fatiha juróom-ñaari yoon nga ko jox ma koy naan ci kattanu yàlla lépp looy bañ ñu koy def dina ko bàyyi bi may daanale mooy am na ñoo xam ne dañuy julli ba noppi di werante naan baax naag baaxul ndax seen sàggante waaye boo jëlee bayit mujj ba alayhi salli wa sallim daiman abadan ba man xaqahu li yawmi din yàlla nga bind ko nga koy wér 102 fois heure boo jullee pare doo ko yónnee xamal suñu borom nangu sa julli ndax day defal ak julli loolu mën naa ko jox ci secret yi def na bëri na ndax kenn mënu ko jeexal waaye loolu day tegtal rek ni sëñ Tuubaa wax ci xas bi si mbir ci zaay muy xas da koo xam ne man nañ ni mooy bokk na ci sëñ Tuubaa jëkk a bind ndax sëñ Tuubaa ba nga bind boobu sëñ Maam Anta Sali Mbàkke mi ngi dund te loolu yàgg na te boobu sëñ Tuubaa bi sëñ Maam Anta Sali jóge mi ngi am 30 ans kon boobu sëñ Tuubaa mi nekk ci tànk zahir li ko waral nee nan soxna Asta Walo moo ko waxal ne ko Mbàkke defal xasida boo xam ne ci ñaanal sa waajur muy soxna Jaara sëñ Tuubaa bind xasida gi am ñu ni daf kaa fekkan muy jàng xasida say fiiw mu ni ko naa la bindal lu ko gën fuuf jox ko ñu koy jàng sëñ Tuubaa wax ni képp kuy jàng xasida si mbir sëñ Tuubaa wax na la waa góor ndax ñaari dafa am ku koy jàng ndek sëñ baa ngi koy dégg mu noppi sëñ Tuubaa ni ko ala doon jàng xasida mu ni ko maa ngi sëñ Tuubaa ni ko waa góor yaa ko def ni yow kon képp koy jàng xamal ne sëñ Tuubaa nee na waa góor te waa góor sëñ Tuubaa moo dàq lépp ci xasida si mbir sëñ Tuubaa itam tënk ci biir xasida gii ñuy wax xasida si mbir muy xasida tawassul tawassul mooy sàkkoo ñaan ci barkat ñu baax ña sàkkoo ñaan ci barkat ñu baax ña sëñ Tuubaa mi ngi tënk xasida si mbir yi lu mat juróom fukki bayt la ko def 50 bayt bu dee xab 100 xab la mooy téeméer xab mooy boo ne yàllaahu bi Mustafa si mbir yàllaahu yan loolu xab la ba bii xalilaka Ibrahima yàllaahu loolu xab la waaye bu leen koo boo lay nekk juróom fukki bayt sëñ Tuubaa tudd ci tur yàlla 54 fois 54 fois la tudd Allahu ndax boo gisee béykat njëkk ba ci la wax yàllaahu bi Mustafa si mbir yàllaahu wa bi xalil Ibrahima yàllaahu muy ñett bi ci desaan nag mooy wa min xabi dunya summa axiratin wa min fudihima yàllaahu loolu moo ko def 54 Allahu te loolu rek ku ne xam na li ci nekk ci ay secret sëñ Tuubaa nag bi ñëwee tàmbali xasida gi ci gàttal dafa tudd mboolem lu baax ci àdduna ñaan ci ay mbiram wax leen suñu borom may ko li mu bëgg a ñaan ci ay ci gaa yu baax yooyu doog a tudd li ñuy wax xasit li muy ñaan lépp ci mboolem ñu baax sëñ Tuubaa ña la jëkke yonent yi la jëkke 124 000 prophètes yi yàlla yónni sëñ Tuubaa ñaan na ci seen barke ne ko suñu borom dama bëgg nga may ma lii may bëgg a ñaan xam ko tënke mooy wa yusufin wa bi ishaqin wa xayrihim min lanbiyain wa rusulin laka yàlla anbiyain wa rusulin laka boobu loolu moo représenté les 124 000 prophètes yi yàlla yoon yëpp muy téeméeri junni ñaar junni ak ñeent junni yi yonent yàlla yoon yëpp sëñ Tuubaa nee na yàlla dama bëgg nga may ma lii may bëgg a ñaan te bi waxaguma ko maa ngay junj comme jëkk a tudd ñu jëkk a tudd Moustapha mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dafa yàlla dafa yónni 124 000 prophètes 124 000 yooyu suñu borom tànn ca 313 wax leen ñuy woote mooy ay ndaw 313 yooyu yàlla tuddaat ci alxuraan ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne da leen tudd ci alxuraan waaye ñaar fukk ak juróom yooyu suñu borom jëlaat ci ñi nga xam ni ñoo ci gën a tedd mooy ulul azmi muy yonent yi minka wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Moussa wa Isa muy juróom ñooñu ñoom ñoo gën ci yonent yi waaye juróom ñooñu suñu Tuubaa suñu borom daf cee sàkkaat daf cee tànnaat ci ca gën te mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu Tuubaa tàmmulee xas bi ci moom nan ko la wàññeeloo li suñu Tuubaa li tudd ci yonent ci juróom benn bay suñu Tuubaa tudd ci yonent yëpp yàllaahu bil Mustafa la wax Mustafa tudd la wa bi xalilika Ibrahima ab yonent la wa bi kalimika Moussa ab yonent la Saalihin yonent la Xadirin ñii yonent la ñii nit ku baax la waaye lu man xew nit ku baax la wala yonent la Shuayb yonent la Ismaïla yonent la Suleymaan yonent la Nuuhin yonent la Yunus yonent la Zakariya Yaxya Hud Haaruna Yuusa Ilyas Adama Daawud Zulkif Isa ñëpp ay yonent la waaye wa Yuusuf yonent la Isxaaq yonent la waaye lan ko tënkee mooy wa gayrihim ak ñeneen ñu dul ñoom mooy les 124 prophètes sëñ Tuubaa ni ko suñu borom dama bëgg nga may ma lii ma lay bëgg a ñaan ko tudd ko loolu mi ci kanam sëñ Tuubaa ñaan ci yonent yëpp ba pare te yàlla dama lay ñaan ci barkeb malaaka ya ñoom ñëpp ne wa bil malaa'ikati turan suñu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb malaaka yi ñoom ñëpp na nga may lii may bëgg a ñaan ko tudd ko waaye daf caa tudd nag malaaka yi gën a màgg tudd na ca Jibril tudd na ca Mikaayil tudd na ca Asraafil tudd na ca Israafil mooy lan wa bil malaa'ikati turan summa safatihim Jibrila summa bi Mikaayila ya Allah wa saahibi nafxi Israafila xaabid bi arwaaxil xalaa'iq Azraa'ila ya Allah ñeenti malaaka yooyu ma wax
Sëñ Tuubaa nag ni ko suñu borom nag ma may lii mu lay bëgg a ñaan ci barke bi nekk yow kii ngay bëgg a tudd Sëñ Tuubaa ne ko suñu borom naa bëgg nga may ma ci barke saxaaba yi ñoom ñëpp lii may bëgg a ñaan te dugg li muy ñaan ak am solo bu ñu ci àggee waaye nag ma may ci barke wóolu yàlla yëpp lii may bëgg a ñaan te dugg ma ko nag ma may ci barke gaañu baax ña fóore yëpp lii may bëgg a ñaan te dugg ma ko loolu mooy lan wa bi saxaabati summa lawliyaa imaan wala aamina min al axbaari yàlla Sëñ Tuubaa nag yonent ya saxaaba yi li gën a sell Sëñ Tuubaa ci daan leen ber leen wa bi siddiq wa bil faaruqi summa bi zin nuurayni summa abi sibtayni ya Allah maanaam Ababacar Omar Ousmane Ali suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma lii may bëgg a ñaan te duguma ko Sëñ Tuubaa mën a ñaan lii may wax lépp ñaanamul lépp day wàkkilu day sàkk ndimbal ci ñii doog a àgg ci moom kon li ko àgg ci moom xamu fu ñu jëm mu ni ko Jibril sosoon ay ngir tey nit ñu baax daa la ñaan seen barke mooy barke imam Malik barke imam Shafii barke imam Hanifa barke imam Ahmad ibn Hanbal bi Malikin zil mazaya Shafii abi Hanifa ibn Ahmad al Mahmoud yàlla Sëñ Tuubaa ñaan ci boromam ne ko nag ma may ci barke Lawhul Mahfuuz nag ma may ci barke Aras nag ma may ci barke kursi yi li may bëgg a ñaan yow sama borom billahi wal qalbil mahfuuz summa bi aafika al azim ya Allah yàlla na nga may loolu Sëñ Tuubaa ñaan ci mboolem téere yi yàlla wàcc yëpp mooy alquran tawreet injil zabur yàlla nga may ci barke loolu wa bil qur'ani wa bit tawreet summa bima daawuda jaa bihi wa ruuhi Allah Sëñ Tuubaa kon dafa wax suñu borom ne ko dama nag ma defal lii lépp may bëgg a wax Sëñ Tuubaa nag bi ñu tolloo fii mel na ni suñu borom daf ne ko Ahmadu alal nga bëgg ma defal la ko Sëñ Tuubaa xel ma dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko baligh salaati wa taslimi lahu alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaji ya Allah nga xam ne béy bi nee na képp koo xam da ngay faral di ko jàng boo jàngee xas ba pare ngay wér ab lim ëllëg yow nag yaa bu nekk dina taxawee malaaka yi taxaw ñu yàlla fi ñëpp taxaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu taxaw ni kii jëmm daan julle ci man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna si nag dañuy jug ni kii daan julle ci suñu borom kër waaye saxaaba nag dañuy jug taxaw ni kii daan julle ci suñu borom kër Sëñ Tuubaa ne ko baligh salaati wa taslimi alayhi wal ali wal ashaabi wal azwaaji ya Allah kon Sëñ Tuubaa diggante bi yëpp daf koo def ngir doon tawassul doon sàkkoo ndimbal doon sàkkoo ak ñaan waaye doon sàkkoo ak tedd nga ci diggam ak boromam Sëñ Tuubaa nag mi ngi doog a tàmbali ñaan mi ngi doog a tàmbali li mu doon ñaanal jur yëpp kon loolu jar na kenn ku nekk teelu ko ndax Sëñ Tuubaa ma ko jëm lu toll moom bu jëlee fukki bayt ak nangam di ko sàkkoo ndimbal ci boromam kon la mu bëgg a ñaan rëy na la mu bëgg a ñaan nag jar na képp fi teew nga wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa ngir mën a xam loolu. jërëjëf Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi mu sàkkoo ne ko war a àgg ci li mu war a ñaan sëñ Mor nag ma yëg ci bayt yooyu ñu ànd ko bu ko defee ñu mën a bégalante ak mbokk taalibe yi ndax Sëriñ Tuubaa li mu ñaan fii dafa yéeme lool ndax mooy li dal nit àdduna ak laaj la suñu borom dafa ciy lim dafa ñoo ñaan Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan yëg ci ma bayt boobu sëñ Mor في دارين يا الله képp ku nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax waxal jërëjëf Sëriñ Tuubaa ñu ànd ak yéen waxtaan leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa وأجلنا لنا رب عافية وهب لنا خد في دارين يا الله Sëriñ Tuubaa dafa wax boromam ni ko suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ñu li ñuy wax mooy aafiya jàmmi àdduna ak alaaxira sutura sa àdduna ak alaaxira teraangay àdduna ak alaaxira waaye yow suñu borom na nga ñu may lépp luñ jublu muy yow ci àdduna ak alaaxira loolu Sëriñ Tuubaa wax ci benn وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله Baye Cheikh Saliou Mbacké ne suñu borom waftax lana na nga ñu ubbil kulla baabin bépp bunte boo xam ni kunta faatixahu yaa ngi dig leen gaa yu baax ci aw yëpp suñu borom dama bëgg nga tigil ñu buntu boobu ñun ñi nga xam ñooy xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ولبنا نادر من وفنا زللا ورلنا جنوى سيطان يا الله maam Cheikh Mountakha Mbacké wax boromam ni ko wasluk binaa nahja rusdik suñu borom yàlla nga ñu ubbil buntu njub yëpp waaye wax binaa zalalan nañu ñu fegal li nga wax li ñuy wax tarixis mooy lan nga nekk ci lu baax ba ñëpp xam na dina bàyyi suñ tubaab yi ko suñu borom nag ñu musal lool waaye li ma bëgg mooy wattu dana jinna wa seytaane ya Allah mooy na nga fexe ba yow suñu borom da nga ñu dëkkul ki ñuy wax ci jinne yi ak seytaane ba kenn man ci ñun dara yow Baye Cheikh Saliou Mbacké loolu ñaanal suñu jërëjëf وكملا كل ما نقول ونصدق
كلما نختار يا الله maa ngi Cheikh Mountakha Mbacké wax ni suñu borom wa kammilan kullama nanfa wa naqsuruhu suñu borom ñu ngi lay ñaan na nga ñu defal lépp lu ñu yéene def ci lu baax na nga ko may waaye lépp lu ñu jublu ci lu baax na ñu koy waaye wa hab lana kullama naxtaaru ya Allah luñ xalaat wala ñu mbir ko rek suñu borom na nga jàpp na loolu ba mën a am yow suñu borom Sëriñ Tuubaa wax suñu borom ni ko warut la naa suñu borom yàlla nga yombal kulla zi sa'atin lépp luy jafe wa zi harrin ak lépp luy aji dëgër waaye nag wa yassiran kulla zi ta'sir ya Allah lépp loo xam ne du mënta nekk la lu dëgër la lu jafe la suñu borom yàlla nga jàpp na loolu Sëriñ Tuubaa ñaan ci béy bi béy boobu jar na képp wax jëm ci Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni tawil na nga xam ren suñu borom yàlla nga duggal suñu fan loolu ñëpp wax amiin ndax Sëriñ Tuubaa moo ñaan ni suñu borom yàlla nga duggal suñu fan Sëriñ Tuubaa tegal ni ko waaye sax danaa badalam yàlla nga wéral suñu cër Sëriñ Tuubaa waxaat ni ko waaye yow yàlla na nga ñu defal ak njub ak dëppoo yow ci lépp lu dëpp ak nag laaxe ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله suñu borom Sëriñ Tuubaa di ko ñaan ba tey naa ko suñu borom wa damiran suñu borom yow yàlla nga xalak bépp noonu boo xam te ko jëm ci ñun ngir bëgg ñoo def lu bon kañ lañ koy xale nag laataa bi ak si ñun xam la lu suy la wax nit bu liggéey def ci ñun lu bon balaa ak si ñun yàlla nga ñu ko xalaat balaa ak si ñun kon la ñëpp wax amen jërëjëf Sëriñ Tuubaa وكلنا عازما من كل مهلكة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله Sëriñ Tuubaa wax suñu borom ni ko yow yaay ki nga xam ni yaa ñu yàlla nga ñu nekk ci ñuy musal ci lépp luy alxane àdduna ak alaxira waaye nga ñu musal ci lépp luy balaay àdduna ak alaxira loolu Sëriñ Tuubaa ñaan borom ci béy bi وعبدنا معوزة معن زلزلة سدة والفقر يا الله Sëriñ Tuubaa mi ngi wax boromam li mu bëgg musal bi ci njëkk la mu wax wa aafati lépp luy tilim tilimu yaram suñu borom yàlla nga ci musal anhatin mooy lépp luy gàkk-gàkk ci wàññi ko cër yàlla nga ci musal ma xusati lépp luy fot day lekk yàgg ngay fot sax Sëriñ Tuubaa ñaan nañu ko waaye méxanin mooy nag yàlla nga ci musal zalzalatin tremblement de terre mooy suuf si jëng suñu borom yàlla nga ci musal shiddatin ak tar yàlla nga ci musal waaye al faqr mooy ñàkk yow suñu borom yàlla nga ci musal ci lii ñu lay bëgg ñu lii ma lay ñaan إهانة نقلة معادلة قلب وفاعة عطش والجوع يا الله Sëriñ Tuubaa wax borom ni ko lépp luy tax ñu doy na doomu aadama sax yàlla nga ci musal ihaanati xillatin lépp luy ak néew di jaamu yàlla musal ñu ta xalabin mooy lépp luy tax ak jaam yi nga yàlla nga ci musal yàlla nga musal ci ñàkk waaye yàlla nga ci musal ci aw mar wu metti boo xam ne doo am foo koy jooyee ak kii yàlla nga ci musal yow suñu borom وذلة والوباء والقرح ما غرق والبرق ما سرق والكد يا الله Sëriñ Tuubaa wax borom ne ko yàlla nga ñu musal ci fitna yàlla nga ñu musal ci mbas yàlla nga ñu musal ci ak lakk yàlla nga ñu musal ci lakk ci ndox yàlla nga ñu musal ci ayu melax yàlla nga ñu musal ci sàcc waaye yàlla nga ñu musal ci ay coono yow suñu borom dégg nga Sëriñ Tuubaa ñaan suñu borom على الوباء ونعم كربة نقم دلالة عرج والعم يا الله Baye Cheikh Saliou Mbacké wax borom ni ko xar yàlla yàlla nga musal ci ayu tàngaay wa bardin ayu seet yàlla nga ci musal nax bi mooy lu ragal ba mel ni ñu moo tax yàlla nga ci musal kurbat yàlla nga musal ci njàqare ni xam ne musal ci fitna wala musal dara la ci musal ci ak réer xana ci musal ci ak làkki xam yàlla nga musal ci ñu wax njàqare àdduna ak làkki قامت الوقت يا دالة زلل والمسك والقصر ثم القسق يا الله Sëriñ Tuubaa nee na ko suñu borom nag musal ci li nga xam ne moom lay tuddee yitte ju taw faju musal ñu ci ay bàkkaar musal ñu ci ak sànkute musal ñu ci mas musal ñu ci xas musal ñu ci xas ñett yooyu dafa nuroo te bokkul mas bi mooy lan mooy koo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom daf ko jël soppi ko mu nekk ni suñu borom soppi ko def ko golo Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom yàlla ñu musal ci loolu xas bi mooy lan koo xam ne mooy la yàlla defoon aw xeet di taw ci ñoom taw xeer ba rey leen ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom yàlla ñu musal ci loolu xas bi mooy lan mooy ñi nga xam ne suuf si def ko suñu borom daf koo xar ñu dugg ci biir mu mbugalal leen Sëriñ Tuubaa ne suñu borom yàlla nga musal ci loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ko wal masxi
wal xasfi summa xasfi ya Allah na ñëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuuba وولة مجنون علة مرد ثم جسامين ونقصان الله maa ngi Seex Muntaxa nee na suñu borom yàlla nga musal ci aw maru ëpp yàlla nga musal ci feebar xel mu feebaru xel yàlla nga musal waaye la ñuy wax ngaana bu feeñ bi ak bu nëbb ba ñu koy wax ndoxum sit am ñu ko wax hémorroïde ne ko yàlla nga ñu musal lépp lii nga xam ne mooy feebar yi doon na yëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuuba ومن قبيلة الدنيا ثم آخرة ومن فضولهما يا الله يا الله Sëriñ Tuuba ne ko suñu borom bon boni àdduna ak alaaxira yàlla nga ci musal jullit ñëpp coono àdduna ak alaaxira yàlla nga ci musal jullit ñëpp يا من على كل شيء قادر وعلى الأرض نزيم السواء بالقهر يا الله fii bu doon baab def naa Sëriñ Tuuba day baab borom fii daf ne ko yaa man ala kulli shay'in qaadir yow mi nga xam ne yow yaa moom dogal yow mi nga xam ne yaay borom aras yow mi nga xam ne yaa not mbindeef yëpp li ma bëgg mooy nga maa ngi lay ñaan lii may waaj a ñaan إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفعي الله Sëriñ Tuuba wax suñu borom ni ko maa ngi lay ñaan nga may ma xol bu la ragal lool man Sëriñ Tuuba nang ma may xol boo xam ne torox la ci yow yow man Sëriñ Tuuba waaye nang ma may xam-xam boo xam ne bëri njëriñ man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul وتوبة قبلت مع منة رفعت مع زوجة صلحت بدين الله Sëriñ Tuuba ne ko suñu borom nangul defal ñu tuub bu ñu nangu na nga yëkkati suñu ay daraja waaye na nga ñu defal li ñuy wax may ñu soxna soo xam ni day sax dak ci diine islam suñu borom yàlla nga ñu may loolu kon na ñëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuuba وكن معيذا لنا من فرس حسد مع شرف من وسر العين يا الله suñuy soxor mooy koo xam dafa soxor lool yàlla nga ñu musal ci yow ayam waaye yàlla nga ñu musal ci li nga xam moo la tuddee ayu gémmeñ ayu làmmeñ waaye ayu bët yàlla nga ñu musal ci yi coono yëpp yow suñu borom وسرس وسرق الخير مع جنر وزوات سمي الله ay aji njabarkat yàlla nga musal ci ñoom man Sëriñ Tuuba ay mbindeef yëpp yàlla nga gis nga nit ay jinne ak ay nit waaye borom kooka ya Sëriñ Tuuba nee na suñu borom yàlla nga musal mboolem bi yëpp kon na ñëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuuba إني جعلتك في دار الياسقة حسنا عزينا فكن مجايا Sëriñ Tuuba ne ko suñu borom yow laa def ci àdduna ak àllaaxira nga defal ma nekk kaa ki nga xam ne moom may aar bu wér kon na nga nekk sama wér waaye ci àdduna ak àllaaxira yow sama borom فلا تكلني إلى نفسي بارك وكن مجبني عيشما أدعوك يا الله Sëriñ Tuuba di ko wax ci borom ni ko suñu borom dama bëgg nga nekk koo xam ne doo ma bàyyee ak sama bopp ndax bis boo ma bàyyee ak sama bopp naa al kon li ma bëgg mooy na nga may wuyu saa su ma la ñaanal yow sama borom وجل لساني وقلبي ذاكريك معا إن الممات معا إيماني الله Sëriñ Tuuba ñaan boromam ne ko dama bëgg nga defal ma sama làmmeñ ak sama xol fu ñu toll duñ ma jug mukk ci di la tudd di la fàttaliku waaye nang ma may jamono nee ba war a génn àdduna naa deewaale ak ngëm yàlla lii la Sëriñ Tuuba ñaanal borom ñaan borom ذبب يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب يعاك الحق يا الله maa ngi Cheikh Moustapha Mbacké wax ni suñu borom yàlla nga saxal sama yaqin bu wér a wér ba nga xam ni man sama bëgg-bëgg leen la mooy yàqante daje ak yow kese ndax nit bu sotee ci ak jaamu yàlla bu ak jaamu yàlla bu dëgëree du am benn bëgg bu beneen borom ولجعل الموت راحاتي ومفرعة من كل شر وكرب باق يا الله Sëriñ Tuuba ñaan borom ne ko nan ma may dénn noflaay waaye muy am mbégte ci nga xam ni ci bépp ay waxam na ñoo dal ak ay coono yow sama borom وفر لي الجسم عشره فارقني في قبل ذاك جنه دهر يا الله Sëriñ Tuuba suñu ñaan suñu borom ne ko nan ma defal sama ruux jamono ji sama jëmm ji ruux gi génnee sama jëmm nan ma defal ci xam ma jëmm bu ma ko dajee ak lenn loo xam dinaa ko ragal وكن في أنيسي إنما دفنوا جسمي فسرت واحدا سمى الله Sëriñ Tuuba wax borom ne ko na nga nekk nga xam ne yaa may dimbali nekkal nga xam ne yaa may wéttali kenn
bis bu nga jëlee ba denc ma ci bàmmeel ba dem bàyyi ma ko may kenn nang ma def ma nekk fa koo xam ni man képp yaa ngi koy yow sama borom. لا تلومن معي ما قد يعانقني بل اكفيا كل ما اخشاه يا الله. ni ko barab boobu may tëdd maa ngi lay ñaan yow sama borom bu ma fa dajee ak lenn lu ma ragal waaye nañ fa nekk ci may aaral lépp loo xam ne maa ngi tiit sax wala ma koy ragal foofu ma nekk man Sëriñ Tuubaa. ونجني وجميع المسلمين معا ونج والدتي امين يا الله. Sëriñ Tuubaa ñaan borom ni ko wala ji nii suñu borom yàlla nga ma musal yàlla nga ma muccal wa jamii al muslimina waaye yàlla nga muccal jullit ñëpp waaye nag wa nag ji waaye nag yàlla nga muccal sama waa ji mu jigéen boobu ñu wax soxna Jaaratullaahi Mamad yaa ngi واغفر لنا ولنا واستر معايبنا وتب بنا وبها في القول يا الله. Sëriñ Tuubaa ne ko suñu borom yàlla nga ma jéggal waaye yàlla nga jéggal soxna Jaara suñu borom yàlla nga jéggal jullit yëpp waaye yàlla nga jéggal soxna Jaara suñu borom yàlla nga suturaal jullit yëpp seen ayib waaye soxna Jaara yàlla nga suturaal seen ayib suñu borom yàlla nga ñeewante jullit ñëpp waaye yàlla nga ñeewante soxna Jaara kay te bis boobu nga xam ne bisu coono la mooy bisu yawmal xiyaama. أنا تجاوز ويانا الحمان فما لنا سواك وأنت البر يا الله. suñu borom suñu Tuubaa ñaan ko ni moom lépp nga soxna Jaara ma ko def wala lu jullit ma sa def damaa bëgg buñ demee ba yawmal xiyaama na nga mel ni ku ma xamul sax na nga ko fàtte ndax na nga yërëm ñoom ñëpp ndax yow kese yow yaa ngi wéeru waaye yow sama borom. في برزخ مع قبري كلها وسلا ومن كروب وخوف نجي الله. bu ni ko fee ñuy wax barsax ak fa la ñuy wax ci armée xamu ya yow yaa fay nekk yaa na nga nekk koo xam yaa ñu fay wéttali na nga nekk ñi xam yaa ñu fay dimbali ci bépp coono ak lépp lu fekk ci yow sama borom. لا تقتدرها بما ليست بقادرة ولا تهاجر رجاها فيك يا الله. Sëriñ Tuubaa ñàkk ba tey ni ko lépp lu ñuy ragal ak lépp lu ñuy tiit ak lépp lu ñu fay ragal foofee bu ma ko dajee ak ci bàmmeel bu ma ko dajee ak waaye nag na nga ñaan na nga may jullit ñëpp bu ma kenn daje ak lu muy ragal waaye lu muy tiit foofu mu jëm muy ca bàmmeel wala yow na xiyaam jëm jëm. وأتنا من مائك وسليما اخترته من جميع الخلق يا الله. Sëriñ Tuubaa ñaan borom ni ko asqina yàlla nga ñu nandal maaha waaye yàlla nga nandal soxna Jaara ci lan min maa i kaw sari man ci géeju kaw sari boo xam ne kon naan dootoo marqué Sëriñ Tuubaa ñaan si borom ni ko yàlla nga ci nandal ñun jullit ñëpp waaye yàlla nga ci nandal ki nga xam ne mooy soxna Jaara kaw sari gi nga xam ne yow yaa ko tànn jox ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax mooy gën di mbindeef. من كان يرسل ذا عين ويغلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. Sëriñ Tuubaa mel na ngay xam ne Rasulullaahi ni ko Rasulullaahi mooy ki nga xam ne man kaana yursilu zaa xayrin mooy ki nga xam ne moo daan jubal ñi nga xam ne dañoo bew waaye wa yuhliku zaa kufrin Rasulullaahi moomu moo daan alal ñi nga xam ne ay ju wedd yàlla la waaye wa yansuru man yaxshaaka ya Allah mu ne ko naam Rasulullaahi moom moo daan dimbali ñi nga xam ne laa ragal yow sama borom kon loolu Sëriñ Tuubaa ñaan borom ci béy محمد المسكين أخيار قائدنا بجنة الخلد يوم العصر يا الله. mu ne ko Rasulullaahi moo junj mooy Muhammad bi nga xam ne mooy lamp fóoree gaay yàlla yu baax yi nga xam ne mooy wommat ñun ñëpp jëmale ci àjjana ca bis nga xam ne mooy yowmal xas mooy bis mu jibal suñu borom yàlla nga nangu ñaan yi nandal ñu ci géeju Kawsara naan ci soxna Jaara ak mboolem bi ñëpp. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه يوم الدين يا الله. Sëriñ Tuubaa daal di xas léegi di julli ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax lépp lu muy def moom daf ciy jiital julli ci yonente bi waaye daf ciy mujjee julli ci yonente bi ndax ba sallallaahu ala sayyidina Muhammad la jiital waaye mi ngi mujjee alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafahu